xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida yi moo nu ko war a dàqal. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم naafilek tey téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke mu ne guddik ñaar fukkeel ga ak benn ku ci julli ñeenti rakkan bu ci ne fatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad ñaar fukki yoon mel na ni ku moom àdduna ak li ci biiram dundalee ko ci yoon yàlla ku ci bëgg ak leeral nag nga dem ci téereb Sëriñ Suhaybu bii di Qurratul Ayni Yes,